man de wóor na Serigne Touba Mbacke. Macky amel na ma àq quoi. dina toog nii ma toog nii yàlla toog nii ñu layoo ko. ndax fii daa bëri ñu xiif. asalaamaaleykum mbokk yi tey ñu wàccoon si diwaanu Comico tàllaloon suñuy micro ñenn si askan bi si jàngat yooyu la mu mel ni askan bi dañoo kontaan si couvre-feu bi ñu yëkkati. waaw couvre-feu bi moom ban ko waree dindi dafa yàgg. xanaa kay li ko sant yàlla daal. sant yàlla ba parce que couvre-feu moom métti na lool ci borom kër yi moom. waaw mais génne na ko c'est-à-dire que c'est normal tam aussi nit ki mënoo tëdd rek lalu benn place yaa ngi amal soxla war a faj say soxla xam nga. comme que actuellement si allégé moom xanaa sant yàlla rek. couvre-feu bi de dëgg yàlla am na ñoo xam ne tey jii arrangé na leen am na ñoo xam ne arrangé wul. amuñu lu dul suñu liberté lu ñu ko nar a xañ daf ñuy metti surtout réew moo xam ne amuñu doole. kontaan nañ si bu baax a baax di sant tamit waaw. ñenn si ñoom seen wax moo di ñoo ngi ñaax ndax ñenn si waa population bi gën a jël seen matuwaay kul ne feebar bi ba léegi moo ngi si réew mi. li ma ci xam moom mooy feebar bi moom mi ngi fi mais moytu rek mooy takk suñuy max xam nga di moytonte daal. benn instant mën nañ ne waaw loolu tamit moom kenn xamul parce que cas yi di gën a yokk. ñu gis ni yëkkati couvre-feu boobule am na ñu mu arrangé 100% si population bi ndax dina tax ñu mën a delluwaat si seen i activité si boo xoolee nag 100% gi. ñoom la ëpp ñu mu arrangé ndax tey demoon na ba benn instant activité yëpp. boo toogee doo am loo dundee et puis say soxla doo ko mën a faj. lu jëm si wàllum aide alimentaire bi moom mun nañ kaa tuddee mbirum kumba bu am ndey ak kumba bu amul ndey. li kii ngeen ñëw dafa sambara moom dafa féetee boor ñii am na ñii amuñu. am na ñu si jot man gis naa gars yu jot affaire yi waaw xam nga rek dëgg yàlla moom affaire yaa ngi. waaw mais nit ñi sonn nañ de ndimbali daal suñ ko mënoon indi cité Comico gii dina baax de soxla nañ ko de. waaw ñun moom jotuñu moom franchement bu dëgg desee donc moom ñu di ko wax ñun moom dus ñu suñu bos. ñenn si askan bi di waxee xol mu mel ni couvre-feu bu fi président bi amaloon jotaloon na leen jural ay gàllankoor si diggante boobule. Macky Sall moom instant bii da ko yàlla jàppale rek. ndax fii daa bëri ñu xiif. man de dafa ama part man Macky amel na ma àq quoi. waaw te suñu amoon pexe dañ koy wax mu ñëw indi ko fii nag parce que fii am na ñu ko soxla lool. te xoolal duma ko baal nag ba bis penc Macky duma ko baal man te bis penc dinañ ko laayoo man ak moom. dina toog nii ma toog nii yàlla toog nii ñu layoo ko vraiment. te wóor na Serigne Touba Mbacke. te ñaan ci yàlla fi corona bi xaw ma corona di yàlla fi jógee jàmm rek. mbokk yi lii moo doonoon xibaar yu gënoon fës yu ñu population bi wàccee ngeen àndoon seen Mariama Dione ci seen chaîne Infoline TV ñu leen dig daje ba beneen yoon incha allah.